Bang, loolu nag rek moo ko ñor su dégg na daal fii dañ fi waxtaane yonent fii dañ fi waxtaane yàlla tabaaraka wa taala fii dañ fi waxtaane lu baax moom da yëkkati tànkam dem fa foog naa ne jullit ci seen biir lii rek lañ war a def kenn ku nekk war na dem seeti moroomam kenn ku nekk mën na dem nemmeeku moroomam yonent bi dañ ko bon mooy nit ñi alayhi salaam ñëpp ànd jublu kenn mu yàlla xam ne yéen ñëpp jàpp leen ci benn buur te bu leen tàqali ko te lu nekk mën naa féewaloo ba mu des laa ilaha illallah laa ilaha illallah ñun ñëpp ñoo ko bokk loolu mooy kalimatul ulya loolu mooy caabi aljanna mooy miftax bi ku bëgg a dem aljanna dana taxaw laa ilaha illallah moo tax yonent bi lii la ñu indil bi aqiiqaam juddoo mu jur sharia moo tax boo nee baatin rek da ngay wax sunna loolu mooy doxalin bi ak yëg-yëg ak yaramam du benn nopp ak dégg du benn bët ak gis du benn bakken ak dund du benn làmmeñ ak kàddu du benn xol ak yëg-yëg du benn tànk ak ndox du benn loxo ak jàpp du benn lii jëmm la lii ruux la ruux bi nag la yàlla di laaj ne ko yow mii xamoon nga ma lu yàgg boobu dara amutoon booy dellu si ci man it xam-xam boobu ngay andiwaat te loolu nit ci baatu laa ilaaha illallaah kii nag nit ku baax la fu mu ñu oo rek démb ñu ngi Thiès gis nga statut yi tey ñu ngi teew barab bi ànd ak seen Mourtala seen bu baax bi seen Basiru wax dëgg yàlla waa kër Sagañaan góor yàlla yi ma àndal nii ñoom ñooy def sécurité bi yëpp ci képp koo xamante ne nii maanaam day yëngu waaw ñoom dañuy sacrifier seen lépp seen temps seen alal ngir fu ñuy dem ñu mën ci jàpp kon ñoom tamit nag leen gën a ñaanal te xàmmee leen bu baax ci biir liggéey bi waaw taxawaay bi gis nga image yi fu ñu mën a dem nii lañ koy demee lu métti nag ñoom dañuy taxaw te kenn amu ci jot waaye ñu ngi koy def te yàlla tax kon nag ñu leen di seer bu baax waaw asalaamaaleykum ñun ñi ay tantaan fii lañ dëkk si kër waaye man lu ma xamul ci alxuraan rek moom laa koy leeral wala moom kon boog kii moom dañ koy ñaanal rek yàlla yëggu leen ko dawam ndax diine rek ko ñor fi nekk mooy yoonu siraatal mustaqiim te day dem ndax da ko doon nag ci ay maamu ci sëriñ kon boog du hasard mu dugg ci bi su ko def woon dañ koy laaj da moo tax kon boog yéen yàlla na yéen tamit yàlla na leen yàlla bàyyi leen yàlla may leen ci fan wér lii ngeen def si yoonu siraatal boobu kenn xale yi nag lii mooy yoon ndax yoonu jub moom ku koy xool ba gis leen rek si yéen rek ci suñu doom la dama ko yàgg boo ko gis est-ce que xamaa def naa bébé la de yàgg na waaye ñun suñu famille bu ñu gis ñun ñëpp ak borom ñoo bokk day bàyyi xaw ña xam nga ko waaw tan la wax xam nga ko waaw loolu la daal mais kontaan nañ trop trop yàlla na ngeen yeggalee seen ci weer bu tedd bi ci gàtt aji yàlla na ngeen fële lépp loo xam ne seytaane la jërëjëf sa yaay ji tamit ñu ngi koy nuyu bu baax soxna si ñu koy ziar bu baax da gën a delloo yàlla